salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar joxati leen seen wàccuwaay xëri la sëtub Kocc Barma ba man na kanja man na maafe moom sëtub Kocc ba dama ne naka talax-lax réew mi rakkam jéeg rukkum jéeg jayi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ja son excellence ak Baye Sonko mu sell ma dama ne gars yi continué leen di abonné seen YouTube ak TikTok di ko aimé di ko partagé ci fair play ku corrigé nag sa bopp dama ne talax-lax réew mi wax dëgg yàlla mi ngi koroñoole réew maa ngi neex ci fair play réew maa ngi neex ci fair play réew mi ngi neex ci fair play barke yow ma ne Sénégal dina tegu ci yoonu siraatal huda maanaam nag ci wa jairan ak wa baati man ku corrigé ak xam Sénégal dina tegu ci yoonu siraatal huda maanaam Sénégal dina jub kocc maanaam Sénégal dina tege ci yoon bu ma nee leen Sénégal dina tege ci yoon xëy na dina xaw a jaaxal ñu bari waaye boo leen nit tey xalaat di nga xam ni maanaam cin bu naree neex bu baxee noo day xeeñ xasa xun lay def cin bu naree neex bu baxee xeeñ démb gis ngeen ni réew mi daa koroñolle maanaam ñu ni journée lan sans presse waa léegi gars yi question journée sans presse démb ban doomu sénégalais moo ko yëg ci yéen maanaam kan moo toog rek sentir ni tey journée sans presse maanaam tey au moins information tey dégluwuma xibaar yi maanaam journée sans presse kan moo toog sentir ko maanaam pom du new or du përëm ours du jamaa gis nga li ngeen di bañ a dégg Baye Sonko mooy xalif général kullu politicien fii sunum réew Sénégal Ousmane Sonko mu sell ma dafa am lu ngeen amul xam lu ngeen xamul man lu ngeen tële kooku mooy Ousmane Sonko maanaam jot na ñun Sénégal ñu jéem a taxaw nag maanaam saytu jéem a taxawal liggéey boo xam ni proposition la xëri sëtub Kocc bi Sococim mi ngi liggéey Dangote mi ngi liggéey Kirène mi ngi liggéey du publicité de ciment bi bari na doy na Baye Sonko mi duñ jéem a am monument ci moom ndax àdduna waru te yàlla du nit te lu baax boo ko amee da nga koy fonk ci fair play Baye Sonko mii duñ ko jéem a wutal maanaam monument ci réew mi maanaam Baye Sonko moo xam ne day xëy rek taxaw ni nii ñu ne waa kii mooy Baye Sonko kii c'est un ancien président wala ancien ministre au Sénégal waaw parce que suñuy sëtit bëgg nañ maanaam am na yoo xam ni comme maanaam boo bëggee dégg-dëgg réew mi daa bari ginax te histoire bi mën nañ koo bind ci livre yi wax dëgg yàlla ginax yi lekk livre ba yëpp dañ koy sóoraale Baye Sonko man soxla nañ monument ci moom Ousmane Sonko mu sell mi yitte woon nañ monument ci moom parce que moo fi def lu fi kenn deful wax fi lu fi kenn ñi ma wut a wax nag ci kàddu yu dëgg maanaam Baye Sonko fii maanaam révèle la loo xam ni maanaam politicien yàgg na ak ñun ci réew mi maanaam xam ko ni mugg ak moom maanaam di lëndëmal sunu ay xel Sonko dikk ni ñu ko dajji kon kooku ñun amuñu fayam maanaam li tax ñu yeewu nii doon ay nit xam léegi xam comment ça fonctionne xam maanaam réew mi ñi fi nekkoon démb ak barki démb niñ doon doxe sunuy maayin Baye Sonko fekk ñu toog suñu batterie faible mu 36 ñu yeewu kon kenn du Baye Sonko maanaam jot na Sénégal am monument boo xam ni dañ naan kee Baye Sonko ci fair play ku corrigé nag yaa xam talax-laxi réew meeg dajji ji ak journée sans presse fii sunum réew Sénégal ban doomu aadama moo yëg ni démb Sénégal wax dëgg yàlla amul maanaam rajo yi fay nan télé yi tëj nan kan moo ko sentir disons la vérité journée de la presse boo xam ni Ngoné Saliou bi muy waaj journal 20h ñu ngi koy njëkkanteeg moom ñoom waa presse ma ne ko ci journée de la presse boo xam ne Ngoné Saliou bi muy présenté journal 19h ñu ngi xëccoog moom journal bi yéen a am talent de te xam ni ñuy manifester ma ne ko ci seen journée de la presse am na jom neen dafa coono seen journée de la presse am na jom dama ni ñun kenn du ñu yeew buum ci baat pouvoir bi ak pouvoir ba woon du benn bokkul bu leen neexee tëj leen seeni rajo fay kamaj kàpp ak seeni télé sàllaaw lépp loo xam ne sénégalais mi ci réew mi war koo xam barke yow mal xuloo jël basat na la leer nañ dara du lëndëm li woykat ba doon naan nay leer maajur bëggul lëndëm nay leer léppay leer
léppay leer kon wax dëgg yàlla démb Assemblée nationale koroñoole na ba moom Amadou Ba sax mu Pastef yëkkati na fa ay kàddu jëme ci waa presse kon gars yi dañ koy teewlu daal di dikkaat. donc ñun li xew Sénégal daf ñoo xaw a jaaxal ci li waa presse bi ñu ëpp ci ñoom bokk ñu nangul leen ko ni tey duñu génn ndax li ñu xamoon ci Afrique mooy heure bu journaliste ne day grève c'est parce que dañoo tëj ay télé dañoo tëj ay journalistes dañ leen a dóor dañ leen a jaay doole dañ leen a gazé fii nag nee nañ ñoom dañuy dem grève ndax li nga xam ni mooy impôt bi ñu war ñoom ak impôt ak cotisation sociale yi ñu war a verser seen journalistes yi moom la ñu fayul yoreel bor état état ni la fayal nga ni damay dem grève loolu kenn mënu ko dégg kenn mënu ko nangu. réew rek non réew ak yaroo sa sago non Sénégal neexut a wax nag neexut a wax ndax Sénégal lépp loo wax rek xëy na am na noo koy waxee moo tax ndeysaan man xërisatu Kocc bi fair play laay woote parce que sénégalais dafa neex a gaañ sénégalais moo neex a gaañ moom dëgg sax boo ko waxee mun la booy bi daa réew sénégalais ku neex a gaañ la bu doon góom la ma ni sénégalais góom bu naqadee faj la yor maanaam sénégalais dëgg doo ko wax boo ko waxee ñu ne voilà xool ko il est indiscipliné yow nan nga ma mën a yorele xaalis yoreel ma man xaalis ba pare même bu nan jël waxo état teg nee nit ak nit maanaam yow yoreel nga ma xaalis fayoo ma non sénégalais nag barke alxuraan non presse Sénégal nag réew nañ du ñëpp nag mais am nañu ci réew ba dof yow noo mën a yorele état impôt war a fay impôt wala nga jéem a fexe noo toogee ci table négociation nga négocier waxtaan nga am loo maye ñu am luñ la may parce que nee naa leen njaayum Sénégal loterie Congo la waxaale ba mën naa metti waaye yàgg dañ lay jaay maanaam waxtaan ci la lépp xaj waxtaan ba juboo moo waral ngay gàddu kayitu 10 000 francs dugg ci bitik ni ko jaay ma ñu jaay la dama ne kayitu 10 000 boobu buñ ko waxtaanewul woon barke yow man xuloo jël basar doo dugg ci bitik ba yor kayitu 10 000 wala 1000 francs ni jaay ma ñu jaay la déedéet bu kayit doo nga doon kayit kon ku xëy gàddu sa kayitu ciment dugg ci bitik ni ko am jaay ma est-ce que kayitu ciment waxtaane nan ko waxtaane woon ko moo tax mënta jar dara mënta jënd dara waaye bi yëpp 10 000 kayit la comme kayit yi mais dañ koo waxtaane moo tax mën a faje aajo bu kayit donc doon kayit wax sàllaaw bu kayit donc doon kayit kaye bi bu ma ko jëlee dugg ci bitik ni jaay ma ñu jaay ma waaye kayit wi waxtaane wuñ ko kon waxtaan ci la lépp xaj bu ngeen doonee presse nekk ci réew mi maanaam ñu am loo xam ne dañ leen koo tàmmaloon te loolu nee nañ leen jeex na yéen da ngeen a déggul rek waaye Ousmane Sonko ne woon na leen man kenn du ma yeew buum ci baat ba pare di ma woo ci dialogue xanaa déggoo leen Ousmane Sonko ne woon na leen kenn du ma yeew buum ci baat ba pare di ma woo ci dialogue maanaam yéen mënoo leen a xoj état ba mu defal leen loo xam ni defuwul yéen waa presse di ngeen a déggul nag am ngeen premier ministre bu dëgër bopp yee comprendre du leen yéen am ngeen premier ministre bu dëgër bopp non Baye Sonko xëy na da ngeen a nekk nit te xamoo leen ko pour côté gatsa barke yow mal xuloo jël basar tëj leen seeni télé tëj lépp ñun dañuy doxal réew mi li fiy tiktokeur dong réew mi li fiy tiktokeur ak influenceur yoo xam ni dëgg rek moo leen tax a jóg xajuñu ci presse loolu xam leen ko def ko seen kàng yi yéen waa presse la woon woon ni na la woon moo woon ni dama ne la réew mi li fiy influenceur yoo xam ni jubal jubbanti képp moo leen tax a jóg ci la ñuy xëy di ci gontu barke yow mal xuloo jël basar xajuñu ci benn presse fii Sénégal pour ngeen xam ko amul benn information boo xam ne da nga ni lëndëmal doomu aadama yi di fen nit ñi di ci ànd ak yéen jeex na Ousmane Sonko dañoo indi ci beneen facette boobu da ngeen di ñëw ànd ak Ousmane Sonko ci facette boobu mënoo leen ko seen télé yi ngeen tëj ko point amul virgule maanaam fair play foofu la yem yéen woo nañ leen waxtaan da ngeen di dof-doflu rek yéen dofoo leen de yéen bàyyi presse billaay walaay dofoo leen dégg naa Bougane Gueye Dany yéey ci yàbbi ne laa maintenant xam nga dañoo woote maanaam journée sans presse luppe kenn wuyuwu leen ci information yi man xërisatub Kocc Ba 5 heures du matin laa commencé joxe
Ngoné Saliou ñoo làbbali 19h ah influenceurs yi na ci réew mi TikTok bi xar di koroñolle TikTok bi xar di koroñolle tippiku ba ci 800 millions yi bàyyi Bassirou Diomaye Faye jox hôpital bu waa Touba bii gars yi bàyyiwun dara daal lii ba si Diomaye Diakhar Faye sol tey suba sax gars yi revue de presse nan ko ah yéen ngeen ni yéenay tee nit ñi maanaam yéen bu ngeen toogee def journée sans presse nee naa leen journée sans presse ñun xeeb nañ ko def leen ko 10 ans sans presse ci la ñuy xam ne yéen ay ndaanaan ngeen yéen xam ngeen ne bu ngeen defee barke yow mal xiyam tey yéen ñëpp 90% ci télé yi def journée sans presse tey dañuy lebi dépense bu subaa yoroo leen ay faqir ngeen on a touché xam nañ lépp Bougane Gueye Dany dégg naa mu yee ci yàb bi wooy là maintenant xam nañu journalistes yi nga xam ni sont corrompus wooy ñoo yàggal liggéeyal Ousmane Sonko di leen fay xaalis xam nga ni waxoo lu am de. Bougane moo la gën a xam ne day fees moo la gën a xam waxul dëgg. waxul dëgg waaye ñun Baye Bougane maîtriser nañ ko léegi ñun Baye Bougane naan nañ ko de dan laa maîtriser Bougane Gueye Dany yow dan laa yeew xam nga yeew non yow Bougane xaw ma koy tëgg wëndeel ci réew mi mais du ñun non yeewu nañ xam nañ li xew loolu jeex na xam nga lan la ngeen ñëw toog ci table ron waxtaan ak jëwrin ji ngeen bañ a dégg seen bàyyi Ousmane Sonko mu sell ma ak seen kilifa Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma ngeen ñëw toog ci table ron waxtaan ak moom ci fair play barke yow mal xiyam mooy am ngeen nekk ci jàmm mënoo leen ko xolal impôt yi da ngeen koy fay ci waja iran ak wa baati man gars yi nag gis nga état bi am na loo xamante ne bu ko bëggee def ñun sax ñoo ko dul nangu parce que gis nga maire yi nekk ci marché bii di jaay ci marché yi di jaay kenn mayu leen jàmm ndax juuti dañuy dagg impôt comme ñëpp di ko fay kon ñoom ñu yor ay milliards nekk ci télé yi di génn fii naan wéy man moom li ma yoreel bor état li ma ko yoreel mënuma koo fay nga tëj ku yoreel état bor mënoo koo fay nga tëj ba keroog nga koy mën a fay nga ñëw wala nga avance sax yow nit danga ko yoreel bor di ko romb gauche droite yow mën nga ma yoreel bor ba pare di ma jaay naq di deret fay mbaa tëj point maire yi jaay ci marché yi heure bu ñu xëyee fay juuti barke yow man xuloo jël basar waxuma laa ku yorob télé yor ay milliards bu leen ñu fontoo gatsa nag ku nu ci woo barke yow man xuloo jël basar woo nga naal ci goxum soow ku nu doxat ñu day la point amul virgule barke yow man xuloo jël basar ku ñu doxat ñu day la non ku ñu daamee tamit yow de man sama biir bi day daw ku ma ko yàq rek laay wut